waaw kay jërëjëf suñu Babacar waaw aju tukki ji bu dee ci gisinu jumhurul ulama bokk na charte yi tax mu sañ a dog koor gi mooy bi fajar si di xar fekk ko ci tukki mais ci guddi gi la départ fajar si di xar fekk ko ci ab tukki kooka mooy sañ a dog bis booba waaye bu dee koo xam ne xëy na ba tàmbali woor tukki bi dab ko muy soog a tukki kooka du dog koor ga lu dul ne mashaqatun faadixa dab ko ca maanaam coono bu metti boo xam ne yëg na mënatul boole tukki beeg woor kooku baa dañ sopp mu dog waaw kooku baa dana dog ndax ñëw na ci xadis boo xam ne sax Seydina moo wax ne xeex nañ ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xeex yoo xam ne ci koor la ñu fekk benn bi fatxu Màkka la benn bi Ramadan fatxu Màkka bi nee na Yonent bi dafa wax ne da ngeen dajeeg seeni noonu suba ci dog ngeen di ëpp kàttan waaye teewut nit ñi am ñu woor mais ban xëyee nag mu ne dog leen ñu soog a dog kon loolu da nga ciy dégg ne nit ki mën na koo fekk ci biir tukki bi du tee mu dog mën na ko fekk ci biir tukki bi du tee mu dog waaye naka fekk mu nekk ci kaw mashaqa mooy ci kaw coono aku tiis aku mettit waaye bu dul loolu nag moom nga xam ne da ngaa programme tukki suba rek heure bii nii nga départ suba ci tukki lay fekk man ngaa am yéeney ñàkk a woor am yéeney dog waaye loolu fekk mu jiitu fajar gi waaye fajar xase ba jot ba nga am yéeney woor moom laa tubtilu a'maalakum da ngay continuer lu dul ngante gàllankoor la ci mettit woo xam ne toggoo ko ci tukki bi boobaa ñu soog a sopp ci yow nga dog nag wallahu taala ahlam bi sawaab